dañu neew wala yu ñett xet la kiko juddu walewul te jaamu yalla ba am ko moy ten ten dañu gas bu mu bënn waye ten dana mabbu dana deey dana ngacc ki nga xamne juddu walé nako te jaamu te liggeeyul modi dex dex amna fu mu yam kiko juddu walé ba nopi jëf liggey ba son am ngeerum moy geej yemi wul fenn gëna bari nak ñett ñooñu bo gisé majjut day doon ko xamne xelam li nga xamne moy taatan xam xamu sharia du mat day am lu mu manki ci doom adama ñu tuddé ko lu melni ak lago ci ruh lago ruh nga xamne laggi gi mu laggi ci wétu ruh taxna sun borom jappé wu ko dara nga xamne nako sun borom bindé won bind mom du dañ mën la def lutax nam melone dañ bind bi ko sun borom bind munu ko dindi ndax xam nga ne nit mom ni señ tuba waxe ne wa faragal mola min arba'in ajal khalqin wa khuluqin wa rizqin kul ajal dund bi la yalla bind nga gudde wala nga gatt mune su ko dindi majzu bi lolou la ci dalé non la ko sun borom bindé def li ak def li def li munu ko dindi ndax du ko gisé lu mu sakku won ba am ko wala lu mu sonné won aw melom la melom munu ko dindi koku moy majzu bi madazi bi nak ay xéet lañu amna ci majzu bi ño xamné buñu né wéru koor ñi ngi seen wéru koor buñu wéru feñ na dañuy dal di lek besur nelaw buñu yewu buñu yewu buñu yewu bañ ba wéru feñ ñu wara wori suba ñu wor waye duñ julli nga gis gaay yalla yo xamné ak da nañ ci yalla waye ben waxtu rek buñ ko faat won alku motax ñe dana jaar ci kaw dex wala ci kaw geej di dem ay gaay ñoo xamne ñu leen gën fuuf gën leen jégué yalla dé nañu ngir mar maray na leen biir sun borom ci bopam moy yéme ba tax weddi am danger tax lu le lay jëf lu ko sob rek yuru ju lele fi nahar wa yurju an-nahar fi lel wa yurju al-hayy min yakhruju al-hayy min yakhruju al-mayt min al-hayy sun borom tabaarak wa ta'ala lu ko sob lay jëfandiko ci jam ñi waye nak yi am modi ki nga xamne mom amul ben lago nit ku mak la duñ ko bal liñuy bal ke ni nga xamé né wali dañ ko bal luñu dool bal yonent mu melni xalel ak mak li xalel bi def muy jam ñu xamne dafa xamul dara xalel la bu ko mak mi defé ñi yedd ko wala ñu duma ko lool moy ki gëna xam yalla moko gëna ragal ki ko gëna jégé moko gëna mëna maggal jëm ci nga xamné nak manam garu cheikh abul abbas al mursi bobu cheikh abul abbas al mursi moko gëna jégué morobam gën ko xam ëpp ko maqama wayé lolé koko def mënu ko sañu ko bu ko defoon mu yakal ko luddul jeex kon nak ki nga xamné moy capitaine bi nga xamné moy joxé commandement ci gal gi eur ñi ouré yi mëna def té du labal gal gi mom bu ko défé moy in gëna indi li gëna graw naka nonu kilifa go xamné bu jaddé ñu bari topando ko tax ñu né idza zalla al-alim zalla bi zillatihi al-alam motax kilifa borom xam xam wala ko jégué yalla bu défé dara ñu bari roy ko ca alku kon mom ak jaddam mo gëna reuy mo gëna graw jadduk sambasura bari bo xamne kenn xamuko bu jadde dañ koy xeb rek dañu ci xew usna deg ko ne ma señ basiru neena radhiyallahu mom ci bopam de neena yek na ne koor metti na ci mom metti go xamne xamna ne sun borom tegeet ko ko xamna ne mënu ko waye xamna ne bu ko bañona def rek ñu bari top ko ci ta kon ñooñu mo leen koy yobbe xam nga ne kon mané ki gëna jégué yalla mo gëna bari lu mu mëna watané ko mo gëna ragal mom la jaddam gëna reuy ki nga xamné amul solo mom mané nak gënaaw mëc su bobu nga xamné mom non la ko suñu borom bindé bu jaamul yépp non la mel suñu borom may nako may yoyu nga xamné man nga ko reuy dé waye mënu lako tagalé mom motax bo degge ñu naan selbu kiñ koy def moy kuko juddu walewul kiko juddu walewul
mom lañu mëna selbu waye ki nga xamne dafa jiddu walé mom wilaya gi man nga ko ray lé waye do selbu imanam am na ci wala ma ñu xamne non lañ ko waxé kon cheikh abul abbas al mursi radiyallahu ta'ala anhu xamna ganam gogu bimu ko dabé bené ko waye sa waye li nak ak loolé lé mu né ko loolé mëna won li sun boroma xamna né kon mom fadbul jamul yalla ba mëna do jaar ci nox mi sun borom la sof rek mu def ko mom ci bopam nak mo xamne mom ku saggan la teewul may gi mu am ko nak may gi taxul mu meuna wolu ne kat aji taxale ak wala aji na la jëm ndax iblis man na def lu raw dox ci geej gi wala ci dex gi iblis man na nawe penku ba sawu ci xefinu beut iblis ep xam xam ñi gëna bari ci borom xam xam yi mag ya maga maga mat iblis teewul ñu dekkal ko safara te iblis nek na sangup malaika yi ci soof nangami ahqab amna sax ñuy wax ne fo def xebre ci kaw suuf rek iblis musna fa sujud ci diko señ tuba di waxe ngurum balaan minu baawra ak bursis ci tam ne kep ku mu doon batay li nga xamne moy leso bu mag bi ñu sun borom may lolu ken du len top ken du len roy motax ñu ne majzub du royu kay tax majzub lamu am khas la bindu buñ ko bindela mom rek ko mom kenen motax du agale nit ñi ci yalla ndax jaarul ci yoon wi ba xam ko ba xam pakki xam jaar jaar yi ki nga xamne nak da dañ wax ne as-salikul majzub ak al-majzub majzub salik ak al-majzub al-mujarrad ak salikul mujarrad ñeen ci serigne yoy ñoo am waxtane nañ ko ba tay ci ay conférence waye ñaari serigne ñi rek ñoo mëna agale nit ci yalla moy as-salikul majzub ak al-majzub salik ñoñu rek ñoy agal ñu ci yalla al majzub salim nak moy serigne serigne ci moy li gëna neew na taqantal nañ ko ay yoon kon refnaane aaji woon bi ci agat laaj bobu dal nga xamne moy ndir mu nonu rek moy li ci am lim ci mëna japp nu moy yalla lu ko sopp lay def te yalla ñu bind nit ki dañ xalq bindin mom du dañ waye nak ëlëk mom ak lay xew mom jaar bi fimu tollu war nakoy ragal war nay wataniku ndax neene suñu borom neub na ñett ci ñett rek lolu xam ngeen ko sax doxlawul ma di ci jaar ak kon dal majazi bi ñom duñu ay roy way duñu ay roy way ku leen roy daani teumbu yow nga diit ndax nañu mel nga melul waye nak lolu nak du leggeun leggeun nak lañu wara roy waye nak yalla luko sopp lay def daf ñuy xamal rek ne daf ñuy xamal yalla rek ne yalla luko sopp lay def ajul dara ci dara takul dara ci dara num ko soobi rek la koy jëfé bi ci tégu wona fi moy gurnon al misri bi ñu yeblé ci abou yusuf wa ngir xaw ko yedd ci nelew yu guddé wa gur dëgg muy fanane nelew wa wa abou yusuf bustami bi nga xamé né sax ben wa def ko ndika yonné yobante ko yonné ko ab sadiar né ko bo démé né ci julli guddi bi ngi def ko né xana xamul né man waxtu may nelew jaamuk wa asman sip ak wasuf sip lay tax ñeganaayo ko dañ ne nawmul alim ibadatu de gem señ tuba na nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayatan turis hikma samay nelaw jaamu sun borom la ma ngi jaamu bu may nelaw ma ngi jaamu bu bi nga xamne bokale wul ak kenn dara kenn bokale wul ak mom dara ta waxtu may nelaw sama xol mu ngi setantal ay alqur'ani ma di ci waru bi ci genn ay xam xam yo xamne buma yew woni buma ko meuna wess xamne seen nelaw yeneen xef nelaw la abou yezid bustami no nga xamne non la ko zunul misri waxe lolou rabi'atu alayhi waxna ko sayyidina sufyan as-thawri tax sufyan as-thawri rabi'a dafna ko yow dal ku sagal nga tax sufyan xam ngeen ko ku doy doy war la ku jeegi day la ku ag ci ag way bala waye rabi al adawiyya bi nga xamé ni ñu julli ta abu isil bistan ki wala ya sufyan as-thawri di fak fu mu lal sajada bi rabi al adawiyya mi nga xamné jigeenom dafa dal di yelef sajada bi tek ko ci jawu ji dal di taxaw ci kaw julli selma waye sufyan as-thawri fu nga xamné ag na fi ta rabi al adawiyya yedd ko ci lum jappene ak saggan la fekk na ci sufyan as-thawri ba tay ak farlu la waye dañu bokul xetu farnu wi dañu wute limina lawnul ma'i lawnu ina'ihi ndax arif mom
ni nga xamné né non la nit ñi mel dañ né sayyidna jinné biñ ko ñëkke laaj masifatul arif arif na muy mel mu né kan huna fa dhahaba fi la nekkon dem na ñu dal ko ko laajat mu né ka'inun ba'inun ñu dal ko ko laajat mu né lawnul ma'i lawnu ina'ihi kan huna fa dhahaba moy nit la woon légui dootu nit bokkatul ak nit ñi lenn li nit ñi yëgeetuko li ñu bëgg bëggatuko li ñu sét sétatuko dara dal la amatuko lu mu bokk ak nit ñi waye mu woné nak né ak li nga xam ni dafa bayyi nit ñi complètement ba gisatu len nek ak suñu borom waxtu wu nek itam duté ñi wuté ñom ñep mën nga am ñaari arif ño xamné dañuy wuté né ndox ak lem ndax kenn ku nek ni ko suñu borom bindé won ki dafa naqari dara batay day naqari dara rek ku ko jégué wala nga togn ko mu selgulé wala mu def la lu ay ki dafa lewet naka jek man nga ko togn dara dula def fek mu bal la wala mu balul la suñu borom li nga xamné de nga non la ñenn ci kile yi def awliya wi ki nga xamné dafa bari fitna ki nga xamné dafa téy melo yoy yep moy li señ bi waxné wa faraqul mawla min arba'in ajal khalqin wa khuluqin wa rizqin qur'an khuluq buñ ko waxé ndax dañu romay dañu né halil khuluq yurasu te yurasu aw la yurasu ñu né al khuluq la yurasu diko biñ ko don boko waxé wala rek mu né la ah han kay diko dañ koy don manam li ñi don ci diko bokul ak diko jehlu ta suuf ñu wax diko mu diko ji ñi wax moy tahliyatu wa tahliya ag melo yi gëna rafet mu nek ci khuluqan aziman koku bi ciage ni ko jur rek mu am ko melo lu gën ci melo jiko yi nga xamne tagat nga sa bop ba nak sa lepp ci andari sharia ba nga xamne ku sel nga mucc nga ci xagnan mucc ci bëgge mucc ci soxar mucc ci noné mucc ci dugulu say won nekul mucc ci bëgg daraja mucc ci bëgg aduna mucc ci yoy yep lolu moy al khuluq al khuluq joju nak duñ ko don fokk nit ki bu ko yonent bi juro nitam bu dul yonent rek fak mu tagatu manam fexé ba yar bopam dindi yoy rek motax yar mom seigne touba itel ko be bind ci téré xamné xamuru kenen ku ci bind téré bu melni dim ci bind ak ñu ci dajal ndax xamné ité li nga xamné mom la yar itel la moy wone né fala ma wi ak arifuna billahi ñem ñep dañu wuté ndax kenn ku ci na am nga melo xamne sa morom fekkul ci nonu lañu wuté même buñ bokay ci ben maqama yi non la seen jikko yi wuté motax mu ne wa faraqal mawla min arba'in ajal khalqin wa khuluqin wa rizqin qul ajal ben baat bo xamni ñom dañ ko daan firi li ñuy woyé al bid'a bid'a momo nak ñu da ko def ñaari xaj bid'a hasana ak bid'a sayyi'a bid'a bu rafet ak bo xamne ni bu ñaaw la jamono ri dox ba legi am ñu tekke bid'a nenen moy ni bid'a yepp ayam bu rafet amu ci di dalilo hadith bobu ñepp xam ku lu bid'a ci balaaba may laaj nak ñele lan mo doon seen tektal bañu sédélé ko ñaari xaal yoyu wala ñi ñom tektal bobu fofu rek la wara yam wala dé bida amna maana yu yaatu al bid'atu ci arab bi l'islam ñëw gulit al bid'atu moy tekki mané moy nouveauté lu bess nak ci l'islam moy lu ci bokul won lu bokul won ci l'islam mom lañu tuddé bid'a li nga xamé rek nak wala maw yi dañuy sukkandiko hadith bana lepp luy bid'a rek luñu mëna tuddé bid'a rek lu bona bon la moy kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi nar iyyakum muhdathatin numuri fa inna kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi nar la ngeen waxtandiko yu ñuy sos yi ci mbir yi ndax lepp lo xamné luñu sos la rek ak reer la te gep reer safara la jëm ñu ñe ulama yi nak set ne amna yo xamne moolu mu ne ci jamono yonent bi daanañ ko def waye nak kenn mënu ko genn ci l'islam jëfi l'islam la waye nak sahaba yi xamuñu ko ndax gisuñu won yonent bi daan ko defé wala sahaba yi kenn ci ñom diko jëf ñu ne waye nak ci mbiri l'islam la ñu dal di lool la ñu ñom ñu dal di ne mënu ko ñaka tuddé bi daan ndax lu bess la waye kon lu tuddé ko bida bu rafet dal duñu nekkon lu ñu tuddé nak bida bu ñaaw moy lo xamné li
dafa féro manam féwalo l'islam ñu dal di joxe misal ñe gambu masalan wala lu bel ne gambu ñe gambu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu fi joge ak bi